voilà. waaw kon nag. ñu sant yàlla bu baax a baax di julli ci Yonent bi di ñaanal suma waajur bu góor yàlla yërëm ko xare ko àjjana ak moom waajur yu ko jiitu ak ñi mu jiitu ñëpp di ñaanal suma yaay ak yaay yi nekk yëpp ci kaw suuf yàlla guddal seen fan wéral seen cër ba yéene gu njaboot gi am ci ñoom yàlla dimbali ko ñu mun koo mottali d'abord dañuy nuyu assistance bi fi nekk yëpp bu baax a baax di ci jiital journaliste yi parce que buñ nee open presse seen bis la tey yéen journaliste yi duy nuyu encore fans yi bu baax a baax di leen jéggalu parce que ñu nekk ci biti dugg ñu ñoo ëpp ndax xajuñu ci biir stade bi mais ñoo ngi leen di jéggalu di leen masawu bu baax a baax encore di leen remercier di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 di nuyu waa maire Parcelles di ñaanal maire bi xam-xam ni mu nekk yàlla génne ko ci di nuyu président Xaadim Gaye président Aroc Énergie di nuyu comité d'organisation bi bu baax a baax di jiital suñu grand Aziz Diagne tey nag jour spécial la pour man vraiment dama kontaan ba xaw ma sax lu may wax ndax li fi am yëpp surprise la xaaruma ko fooguma ko woon sax di ñaan yàlla incha allah semaine début janvier yàlla nañ ñëwaat fii incha allah di ko fekk te gëm nañu loolu day am incha allah yàlla may ñu ndam le premier di nuyu staff bi yëpp di nuyu sumay xarit sumay am di jàmm di nuyu sumay partenaire bépp mbër bu dëkk Parcelles maa ngi lay nuyu ñu ci am combat di leen ñaan yàlla may leen ndam ñu ci amul ko combat am combat vraiment bu ñuy wax suñu contentement tey duñ fi jógee daal di nuyu autorité Parcelles yëpp di nuyu waa Cambérène Ngor Wakam Yoff waa Grand Médine Grand Yoff Arsenal Grand Médine di nuyu daal Parcelles 1 ba 26 encore fas yi fépp fuñ jógee ci àdduna di leen nuyu di nuyu waa service d'ordre bi bu baax a baax parce que gis nañ liggéey bi taxawaay rafet na bu baax a baax di wax yàlla na yàlla yokk leen ñoom ñëpp te sàmm leen vraiment daal ñu ngi nuyu assistance bi yëpp encore di jéggalu ñu nekk ci biti bu baax a baax dugg ci waxtaan bi di nuyu waa Agiko yu baax tamit vraiment bu ñuy dugg ci waxtaan bi. Modou ñu ngi lay nuyu. ñu lay fay di la ziar di la ñaanal jàmm. di la wax happy birthday to you. joyeux anniversaire. merci. waaw di la ñaanal bu baax a baax jàmm di ko ñaanal sa adversaire mais di ko ñaanal waa Parcelles yëpp waaw di am de loo xam tam Modou dinañ ko wax rek balaa ñoo sori parce que open presse la ñu wax mais des fois open presse suñ ko waxee c'est pour la presse mais gis nañ ne saa bu ñëwee ci open presse ñun. dañuy bundu xataal benn xeetu bundu xataal bu nga xam ne nii doo ko non dañ koy wax Xaadim non c'est il faut que ñu dénoncer ko parce que loolu c'est pas du tout normal yaaram bu leen doxalee noonu non parce que li ñuy wax nii yaakaar naa yéen war ngeen ko bàyyi xel parce que il faut ngeen bàyyi xel Modou li may wax ni parce que loolu benn point la bu ñu xam ne foog ñu wax ko parce que Modou moo toog c'est le roi des arènes parce que loolu du Modou moo koy def wala ay nit yi Modou mais nag dañ ñu koy def ci ay open presse du ko Modou kese bari na fuñ ñu koy defee te ñun liñ fi indi mooy jël fi message bi véhiculé ko nit ñi jot ci loolu moo ñu yëkkati mais du leneen yaa ngi dégg loolu la ñuy wax quoi yaa Modou yaakaar naa ne wax nga ko léegi fête nga sa anniversaire nee nga incha allahu rabi li ngay ñaan mooy après combat bi nga ñëw fii ngeen continuer fête bi la fête continue loolu nga bëgg mais ki nga ko seqal dama seetlu ne seen jàkkaarloo bi ngeen mujj a def gërbal wala boog dal na sa kaw tey bi ma laajtee sànq nañ ma premier valeur bu njëkk a def Ibou Diouf moo ko wax moo njëkk a taxaw sa dafay taxaw sa kanam ne doo jàll deuxième bi mu ko dollee ci nga ko ba ma xëy ngeen ba ma xënte sa coach su wala boog sa mag mu ne ba ma xënte boobu am na effet bu mu def ndax ne na booy ñaar bi nga ko ba ma xëyee dafa amati problème mu fekk kere ci bés boobu ndax bi nga ko ba ma xëyee dafa yëg foofu doole joo xam ne nii maanaam mu da koo deñ ba tax sa mag ne bi nga ko ba ma xëyee yow boobu moom dafa amati problème pour mën a fecc ndax mu da koo tegal loo xam ne nii lu ten la loo xam ne pour bés boobu booy ñaan du ci génn mais moom dégg naa ci ay waxam tamit mu ne la moo la gën a saf mbër te bu la premier jotee di nga xam ne moo la gën a saf mbër loolu la booy ñaan wax ñaar yooyu rek laa lay laaj quoi loo ci dolli loo ci doon
maaleykum di leen nuyuwaat presse bu baax a baax a baax di wax ne Babacar dégg naa li nga wax mais comme ni ñuy wax rek liggéey boo gis faw mu am organisation te defe naa ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk bëgg mu jag moom moo la bindee ba tax na xam nga wax dëgg bëggum rafet la ñu ngi jégalu bëgguñu kenn ñëw fi di am lu la naqari wala dara parce que comme li nga wax rek open presse bi ñu ko wax pour presse bi la ba tax na xam naa xër ci liggéey bi la wala yooyu rek mais ñoo ngi rafetluwaat encore organisation bi di nuyu ñu ko organiser bu baax a baax a baax di leen jégalu bu baax waaw comme li nga wax man signature bu dafa xew ba ma fa jógee laa ci pare comme ni ma deew ma am intention buuxante wala intention qui que ce soit signature moom fa yóbboon ma dem muy suma bu nekk suma contrat dem jàpp pour jàkkal suma adversaire signature bi passé am na lu ma def bii ñëw na waxaat naa ko puusul ma def ko li ma ko def te li ma wax am lu ma ci regretté te su ko defaatoon ma defaat ko ba tax na loolu lu ñu weesu la weesu na di ñaan yàlla mu may ñu talak fekk ñu jëm ci le premier incha allah waaye waxu mbër la rek ma ne ko signature moom mbër moo ne da ngay wax pour neexal rek mais gën a pare gën a saf mbër loolu le premier lañ koy xam ne incha allah le premier lañ ko xam ne le premier soreetul incha allah di ñaan yàlla mu yóbbu ca kaw incha allah. waaw mu téye bien voilà comme nag ngeen gardé boobu les journalistes. yow ak sa waa famille yëpp yaakaar naa ne am naa 3 questions pour yow bi ci njëkk mooy dañu dem keroog ci Boy Niang ñu laaj ko ma laaj ko question ne ko combat bi mën na niil ok ma ne ko amateur yu bëri dañuy xalaat ne combat Modou ak Boy Niang mën na niil mu ne ma temps bi dañ ko wàññi sax 10 minutes mais bëgg naa ñu xeex man ak moom 20 minutes yu saf wure ko parce que chaque jour da nga doon wax naan na dëggal boppam bii pas insisté na ci xeex ak yow xeex bu méttee métti ngeen doog a bëri lan nga siy tontu si xeex boobu. waaw comme li may wax rek am na loo xam ne moom waxu mbër la waaye naar kenn ko woo ci guuxum soow kenn ku nekk xam na li may wax waxuma benn sama morom du may rey xale bàyyi naa la yàlla balaa ngay ñëw ci xeex sax man ba tax la xeex ba tax na am na ñi nga xam ne waxu signature la waxu mbër la mais li may wax la premier soreetu incha allah nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm incha allah lépp naa leer bu soobee yàlla. ok deuxième question bi mooy dégg nañ ñu fent benn slogan bu bees ñoom waa Pikine ñëpp ba ci moom Boy Niang ak géwélam Gana ñoo koy tëggal Ngolo wàccal sa morom yéeg boo ko bañee ñu wut ay xiir caw ko caw yu méttee ñu tudd nag ci caw yi bu baax a Ngolo gaa ngi ne ci kaw sa ginnaaw. waaw loolu moom comme Ngolo wàccal la man du ma Ngolo na ko wax Ngolo yi quoi vraiment. Ngolo gaa ngi ne ci kaw Ngolo gaa ngi ne sa ginnaaw. man nit Njaay laa. loolu na ko wax seize yi. ay mbindaafoon lañ nag. Ngolo gaa ngi ne sa ginnaaw. ok takkusaanu 1er janvier gis nañ ne daaw bëre na ko gagné ko ren mi ngi ñëw di ko bëre ci côté mobilisation rek foofu laay jeexale parce que question yi yaakaar naa ne bu ma xuusee yëpp rek du baax ci côté mobilisation dañu gis bii passé sa combat ak Ama billet yi bëri na lool mais gisuñu booyi ci stade bi waa génération xarañ waa xarañ famille les jours si lan mën a waaj parce que bu ngeen yéexee càppaacoli yi dinañ feesal stade bi parce que ci ginnaaw stade bi lañ dëkk lan ngeen di waaj pour feesal stade bi dell balaa 10 heures. jërëjëf gars yi parce que stade bi incha allah dañ ko feesal comme ni ñuy wax rek jamono ji nag lu ci xew làmb je beneen làmb la woon am tension bu ci am ba tax na jàll na lii incha allah gëm naa ne dinañ def stade nu ko kenn mësul def bu soobee yàlla loolu lañ gëm incha allah. jërëjëf salaamaaleykum Modou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu ñu fi teew ñëpp man benn question laa amoon dañu gis sa combat ak Ama Baldé nga teel a jël ay engagement nga wax say supporters teel leen a libéré leen combat yi ma doon am yëpp seen combat la woon mais sama combat ak Ama Baldé man sama combat la man en personne ma bëggoon a xam combat bi nga war a bëri le 1er janvier mu sa diggante ak Boy Niang lan lay représenté ci yow sa combat la combat supporters yi la wala yéen a ko bokk. bii sama combat la ndax confirmation la dafa am luñ def lu yàggul dara ci ndimbalu suñu borom le premier dañ ko war a confirmer incha allah ba tax na bii sama combat la incha allah. jërëjëf mbokk yi ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi fi teew ñëpp Modou ñu ngi lay nuyu. maa lay fay di ñaan sa anniversaire bi yàlla na ko féetee téeméer xamaa nag sutura ak mucc ak xew ak képp ku ñu ko yéene man benn question rek laa am mooy que ni dama gis 100% parcelle bi
tey ma gis ci ay leaders yoo xam ne sa combat passé gisuma leen ci woon lan la adversaire bee toll noonu wala bis bee toll noonu parce que gis naa fi ku ci mel ne Albouri ak ki nga xam ne bari nañ ay leaders yoo xam ne tey gis naa leen ci bis bi tey te gisuma leen sa combat passé lan la adversaire bee toll noonu wala lan la. waaw pourtant ñoom doon ñëw muy entraînement xam nga Albouri fois passé dafa amoon combat bu jege loolu moom moo tax gis nañ fi gis suñu frère Tafa Mbër yooyu yëpp li may wax chaque fois rek dama koy confirmer ñun ñoo bokk suñu parcelle ñoo bokk suñu espoir bu ñu def bu ñu dara tàggali li may wax chaque fois utee ay gis-gis wala ay bëgg-bëgg teewul ñëpp nekk ci jàmm ba tax na su may rakk lañ jàmm laa leen yéene di leen ñaanal jàmm yàlla defal ñu ko defal ko Sénégal yëpp incha allah Sénégal jëm kanam mais lamb ji moom ñi nga gis fii ak ñi nga gisul mbëru parcelle yëpp a ngi ñëw entraînement vraiment. thank you so much waaye merci ci souhaité bi ma souhaité xas boobu day di ci remercier rek di wax xam nga message rek lépp gis naa ko bari na mais période bii la nekk ci préparation ba da ngay xat mais ñoo ngi remercier ñëpp di leen wax ñaan yi yàlla nañu ko yàlla boole defal te ñun ñëpp ñu fekkaat yu bëree bëri di ko yàgg di feete ñun ñëpp incha allah ah. da ngaa xiif. doo fi parcelle la parcelle dëggu teraanga la. damay joxe rek ba suur incha allah. waaw salaamaaleykum. di la ziar di la dox waay. di wax joyeux anniversaire. happy birthday to you. merci wax ni gudd fan lool ba ànd ak wér. man ñaari question la am pour poser la ko. premier bi mooy yow Boy Niang bokku leen bëre mais dama gis ne bëre Eumeu Sène dóor ko coup diagonal gauche mu wàcc Boy Niang coup droite la am moom tamit diagonal lay dóor tey boo njëkkantee kenn enquête sa morom coup woon naka lay def ban effet lay am deuxième bi mooy boo ma baale nga tontu après ñu continuer. waaye nag xanaa kenn du dem guerre nag di wax say stratégie ba tax na làmb la daal incha allah ñun li ñu war lépp muy ci bëre ci xeex muy ci physique alhamdulilah yàlla dimbal nañ ci bu baax a baax fa ñaar rek ñu fekk bis ba incha allah. ok d' accord merci. beneen bi topp mooy dama gis nga bëre ak Ama Baldé rëpp ba gars yi nag da nga def appui ba ñoom ñu ngi laaj seen victoire nga gis nga raam. te Boy Niang dama gis ni dafa am ndox tu bëri day liir jeu est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale ram ba mu nga ram noonu boo ko defee si Boy Niang lan la mën a jural merci. mais loolu du ram xam nga bëre moom da ngay dem rek comme ni may wax chaque fois da ngay yóbbu lii des fois fekk fa lii yóbbu lee fekk fa leneen ba tax na ñun ci wàllu yëpp rek lu ñuy pare ñoo ngi ko préparé incha allah bis ba comme ni ñuy wax rek incha allah dañuy dem jëli ndam le premier ñoom incha allah ñu ko parcelle bu soobee yàlla. asalaamaaleykum. Malang Sané journaliste des sports Modou ñu ngi lay nuyu di la sant di nuyu président Khadim Gadiaga di nuyu suñu doyen Aziz Diagne moom mi nga xam ne moo présidé tey jii manifestation bi Modou ñu amoon ay crainte ci combat bi nga bëree ak Ama parce que 4 ans bëre woo ci arène nationale mosoo fa bëre mais bi nga fa demee crainte yi dissipé wu na parce que am nga ci victoire ngay bëre bër boo xam ne sur le plan tactique dañ naan dafa défensive est-ce que mën nañ xaar ne Modou dem fekk ko fi mu taxaw jëli ko ci combat bi ñu jëm le 1er janvier merci. oui ay crainte moom ku koy am rek mooy dañu suivre wala xamoo parce que li ñuy wax rek année yëpp suñu rakk yi ñoo ngi bëre ñuy ànd ak ñoom ci seen préparation je mel ne góor bëri na fi Franc bëri na fi ay talwa suñu rakk ñoom Mbacké ñu bëri nañ fi ñu ànd ak ñoom ci seen préparation ba tax ñoo ngi woon dañu gisul woon ci làmb ji rek mais ñoo ngi doon compétir bu baax a baax a baax xam ba tax na loolu moom amul problème dama amul sax maanaam moom course wala maanaam journaliste ah non suñu grand maa ngi lay ziar bu baax a baax course laa xamoon ci yow mais dara bonne continuation ci lépp dafa mbel waxal Badou. Modou Lo dañoo gis ni que Modou Lo dafa bëree combat boo xam ne nii il n'y a pas 2 mois mu ñëw préparé ci diggam ak Boy Niang te c'est une première si combat wu Modou Lo yi mu bëree yëpp mu bëreeg mbër boo xam ne nii ñoom ñaar tolloo nañ ci taxawaay tolloo nañ ci doole loolu noonu ban impact lay def ci Modou Lo ndaxte képp ku ma doon bëreel dañ naan Modou Lo kii def ko sàcc doole ba ci combat bi weesu Modou Lo loolu doon dégg combat bi ban impact la am ci Modou Lo ci côté préparation ak ci biir géew bi Modou Lo nan la war a aborder lamb merci beaucoup. waaw lamb moom li may wax man am naa adversaire bu nekk ci lamb yi damay wax combat yi may bëri yëpp bu dee 90% su may adversaire ñu bopp mais doole ci lamb parce que macha allah
parcelle am na catégorie bu nekk ma ne ko mbër bu nekk fi te ñëpp ñoo ngi ciy ñëw di jàpp ba naan ay côté poids ak ay yooyu noonu wax dëgg yàlla amuñ ci benn problème vraiment. ok ça va. nee na impact bi. waaye comme ni mu ko waxee rek lamb ji sama lamb bopp la te li may wax chaque fois rek yàlla dogal na ni géej nañoo am lamb bu dul lamb yu am yëpp lamb ay événement la lamb yu mag a mag a mag la parce que dañuy wax rek toll nañ fi nga xam ne bis mënuñu dépassé bis mënul di suñu kaw xam nga ba tax na daal vraiment di ñaan yàlla may tara fekk rek incha allah baax na bu soobee yàlla. ok Modou dugg nga fa 7 fois am fa 7 victoire ba loolu dafa yëngal Pikine lool ku mel ne Khadim Diallo daan nga ko fa daan fa Bouga Diop daan fa Laye Bey daan fa Cheikh Niang ma seen ñaari yoon Ama Baldé benn yoon muy 7 combats 7 victoire léegi nag ñoom waa 200% bi yëpp ñu jóg ànd ak staff bu koom ku ci mel ne magu Pikine yi ñoom Père Pala Père Mansour Diop ñu ne dafa doy sëkk te 200% bi saa buñ àndee mosuñoo ñàkk combat bu dul sa combat ak Eumeu Sène est-ce que les jours ci tey ok ñoom saa buñ àndee bu nekk dañuy am doole te combat bi mooy daj dëpp gi parce que lu mën di xew muy nga am ndam moom muy mu am ndam dootoo bëri ak ñun kon yaakaar naa ne combat bi wàccaay la bu am solo boo xamante bi nii da la fay jëlee arène nationale bu nekk lu yor. non saa yi comme li nga wax rek sama combat ak Eumeu Sène est-ce que defuñu woon 1000% sax combat Sokh ak Franc boo tamit ñaata pour cent la boo nee 200%. ba tax na ñu ànd leen di ñaanal bu baax a baax parce que c'est l'union fait la force li yëpp sport la day jeex tu as compris li ma leen di souhaiter lu ma leen di ñaanal mooy ñu ànd ñu nekk benn parce que sport day jeex life bi dafay continuer leen wax yàlla na leen yàlla defal jàmm ñoom ñu ñëw nekk 1000% ci la defet bi di gën a metti incha allah parce que ñoom ñëpp a ko yëg am bu dee 100% wala 50% dina am ñuy toog ci ruqu naan di mais da ngay bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw incha allah nekk say maanaam nga daal leen jël bu rëy. da ngay confirmer 8e question. maa ngi lay fay. tur bi. tuuti chic bu Xlo xarañ loo. tuuti it ñu mel ne tey bokk nga ci li taxawal jëmm bi li taxawal bis bi tey ci bokk nga ci li ko jëmmal seen diggante ak Modou Lo. waaw dafa nekk sama càmmeñ sama xarit nekk borom parcelle nekk ni koo xam ne mu ngi jàppale jeunesse bi te parcelle dafa nekk benn bloc boo xam ne jeunes yi dañ ma jiital ba pare am ci man yaakaar man ma jiital Modou après am ci moom yaakaar donc relation boobu lañu am relation de fraternité mu bëgg parcelle trop donc lépp lu mu xewle waa parcelle dañuy jóg dooleel ko. ànd ak mbër est-ce que yomb na ñu bari ne mbër reconnaissant wul ànd ak moom daa métti yaa ciy sonn boo déggee wax yooyu tey tax ànd ak Modou lan lay def. non c'est ku wax loolu xamoo Modou parce que Modou du démb du tey maa ngi Modou du tey démb la ëpp na 15 ans ñu ngi ànd donc ku wax loolu da nga xamul kan mooy Modou. tey lan nga koy ñaanal ci bisam bi mu jëm. yàlla may ko si ndam bu sedd guy incha allah te day yomb. lan mën a xaar ci yow léegi ci wàllu mobilisation parcelle ndax parcelle Pikine la. parcelle ñëppay jóg ñëppay génn ñëpp sans décision ñu dul parcelle sax dañuy génn parce que moom ñëpp nga bëgg international la. boo ñaa ngeen am de. day yomb. day yomb. torop comme ndox. waaw. lundi sa retour. waaw ko daan nan ngeen waajee lundi seen digganteeg boo ñaa. damay ñaan yàlla incha allah ñu dem ak jàmm ak stade yàlla ma ñu ndam lu sedd guy macha allah léegi nag Fadel man maa ngi nuyu nag suñu jigéen suñu xarit day tutuloo mii loo gis stade bi luy zone rek moom moo ko defal te yàlla tax ak dooleem barke yonente bi jaayul kenn dara lépp lu ko may te yàlla tax di jënd ay béy di ñu jàppale macha allah def ay tranga def social parcelle day tudd mii yàlla jàpp def social yàlla jàmmam yàgg bëgg Modou Lo ba mu jeex di ko jàppale barke Alxuraan Karim Ndeye Tuuti daal ñoo la ñaanal gudd fan ak wér Fadel Ndeye Tuutee ngi nii ku baax la waaw ku baax a ngi nii barke Alaaji Malick di ñu jàppale ñun jënd parcelles yi bàyyiwul kenn. day Dakar ba ci dara seet. waaw naa ngi xaar merci beaucoup boo ko defee si ku baax de boo ko seet si ku baax de barke Alaaji Malick jërëjëf. merci beaucoup. yàgg xam nga tubaab beeg la jor ba yoo xam ne la seq def na yàgg man ak Modou Lo nag yàgg la. c'est depuis les vaches maigres mu nekk sama xarit te ñaar moom fi indi coloré mu nekk sama xarit nekk sama ndurowaale sama doomu ndey nekkoon ni koo xam ne góorgóorlu kat la di ut lu mu am su gàddoon ay marchandises am yóbbu kër Modou Lo gàddu bagage yëpp
jënd ko ndeysaan jàppale ma Medoune xam nga lépp Medoune xam nga démb xam nga tey Medoune yow xam nga démb xam nga tey da ngay laajte rek waaye xam nga lépp mon frère mon ami. waaw mais mosuma see ñëw c'est la première fois waaye nag loo koo xamoon ni nga ko def ni mu la dafa tax Modou Lo mi ngi ñëw sama kër Modou Lo fi mu toll warul lekk fu ne day ñëw sama kër dañuy toog di lekk ndoor di naan ndoor loolu ku la bëgg ko def ak ku la wóolu. waaye mais man ak Sénégal la sama cofeel ci ñoom tu sais que je suis le défenseur de la jeunesse sénégalaise ñoom laa am et qui dit la lutte dit la jeunesse moo tax ba ma ñëw fekk sama moromu jeunesse cofeel gi ma gis ci ñoom yaatu lool ñu bëgg ma lool man tamit ma bëgg leen lool yàlla na jàmm yàgg Sénégal ñun lamb lu ñu am lamb mooy suñu culture maa ngi lancé message bi au président de la république nañ gën a jàppale lamb ndax lamb day yokk économie sénégalaise loolu la ñu am et donc maa ngi ñaanal yàlla Modou xarañ loo yàlla may ko jàmm te may ko ndam ci barke yonent bi naka mu. waaye sant borom bi wéer. ci loone waaye sant rek sant yàlla julli ci Seydina Mohamed rek. tey ma gis nga tuus sa yaram tàng nga saafanteeg Modou. waaw déedéet boo dee xool sax ñun bàyyi na mais Modou dafa doon nit koo xam dafa jox nit cër. fee la ma fay mais dafa ñëw bàyyi lépp daw akola xam nga loolu dafa rafet ci nit tey kii ñun parcelle desaluñ ko dara di ko ñaanal yàlla may ko wér ak gudd fan di ko ñaanal yàlla na retraité korong bi ndax kii am na comportement lépp kenn du ko defal man xam naa moo ndax ba may bëri tey dina kon na xale nekk suñu wet ñu xam ko bu baax a baax kii daal di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan ba mu retraité korong bi ndax Modou sëñ bi Modou ku yéeme la barke alxuraan ko bari saafanteeg moom ban yëg-yëg nga am tey non yëg-yëg barke alxuraan kontaan parcelle ñëpp kontaan billahi wallahi ta ñëpp kontaan accompagné ko ñoom Papa Sow ñoom Mansour Ba président jàmbaar fii daal ñoom Gora Sow ñoom Franc Talfa billahi dama kontaan ma bàyyi woon na mais moo tax ma ñëw xaw a yëng ndax kontaan ci Modou ak cër bi mu jox nit barke alxuraanu karim non doy na waar waaye Modou ko gën a doy waar barke Rasulullah non billahi booy ñang da xam ni Modou la am ñime na leen barke Rasulullah Modou ko gën a ñime te ñime ci population nii yomb na mais tëj barrière yi moo kii gaynde la yow xam nga ci loolu yow xam nga ci loolu boo doon teg sa bakkan doo ko teg fee ci kii nga koy teg non dëgg la lu mu lëndëm barke lu mu guddee ndam li day ñibbis yow gëm nga loolu ba la ilaha illallah dama koo gëm ba weesu gëm mooy le 1er janvier dama ne le 1er janvier day metti barke alxuraan moo dina ko duma dina ko daan waaw maa ngi ci final bi tamponné naa pelante bi jox naa ko borom bi subhanahu wa taala di ñaan yàlla le premier ñu jàpp loxol Modou yëkkati ko mu indi waa roi bi parcelle maa ngi koy ñaan yàlla te ñaan gi ma ci ñaan aw ma ci sikki sàkk maa ngi koy ñaan borom bi subhanahu wa taala ku gis Modou ni mu dugg see nga xam ne xel mu dal la indi ci stade bi ñoo ngi tàllalaat loxo yi borom bi subhanahu wa taala 14 régions yi ci Sénégal li ma leen wax xam nañu ko mbir mi ki ko yeewoo xam ngeen ko ñaanal leen ma ko yàlla muy Modou Lo mu jël roi des arènes bi indi laatal ma ko parcelle incha allah lu nee ngi fii du jur jàmm ndax mbir mi xeex la laaj te xeex boobu si la ñu nekk ak ñoom ndax dafa am ñu ma lancé xeex te xeex ba manqué ak ñoom di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dimbale ma dóor leen daan leen ci barkeem Serigne Babacar Sy ñu tooñ am na ñu ma tëkku daal te ñi ma tëkku maa ngi dogu ci borom bi subhanahu wa taala le premier incha allah ma dóor leen dóor yu métti ci arena bi maa ngi koy ñaan borom bi te yàlla na ci borom bi dëgg ba li ma bëgg moo am incha allah bu soobee yàlla. waaw man li ma wax xanaa li sama sëriñ bi wax sëñ Cissé ndax ñun ku am sëñ Cissé yaakaar naa ne dootoo nam dara kii du gone kenn ni mu ko waxee te moo mën ñëpp te kenn mënu ko sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy li ko may loolu nag mooy baaxam ak sellam patam ak organisé am xaw ma li tax mu nangul la lii nag waaye gisuma ko lu bari maanaam muy nangu lii micro ñu koy dëkk micro muy wax gisuma ko xaw ma lu mu la rusee nag xam nga yow moom kilifa nga loolu moo tax jërëjëf kontaan naa ñi ngi ñaan yàlla incha allah rabbi altine jàmm incha allah ñu indi ndam li fii célébré ko. roi des arènes comme ni ko Modou Lo waxee rek moom incha allah rabbi moom moo koy téye teg ko tournoi parcelle la koy teg tournoi. Modou Lo moo ko wax. incha allah